أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi seen mbokk Cheikh Ahmed Tidiane Niang mi ngi dellu siwaat di gën a ñaax jullit yi ni dañu am magasin boo xam ne loo ubbi fekk ko ca te du jeex mukk muy alxuraan kon nag ñun bu ñu dem feneen du fi wuti dara di bàyyi alxuraan te gis nga li ma leen di wax ci alxuraan boo ko naanee am ngërmande yàlla boo ko dee zikkar am ngërmande yàlla ndax yonent nee na benn araf boo wax ci alxuraan fukki yiw lañ la ciy fay benn bu nekk kon kay kii zikkar ci alxuraan am na sens bu rëy dafay am texe àdduna am texe àllaaxira am sutura àdduna am sutura àllaaxira tey nag dafa am lu ma bëgg a indi su ko jullit bi xamee te gëm ko kenn dootu ko mën a joxati lekk boo koy lor ci dundam moo xam comprimé la moo xam piqûre la moo xam poudre la moo xam saafara la moo xam sunguf boo xam ne nit ku ñuul la ko def ngir lor la moo xam jet la ak façon bu mu mën ci doon ala kulli xaal sa deret ji dara du ko attaqué pour yàq ko sa sédit yi dara du ko attaqué pour yàq ko sa cerveau bi nga xam ne moom ngay xalaati dara du ko attaqué pour yàq ko sa yax yi dara du ko attaqué pour yàq ko tabarkalla te yàlla mën na la musal ci lépp luy lor te kët yàlla dafa ne zahara al fasad fil barri wal bahr bima kasabat aydi nnaas mu ni yàqute gi am ci àddina nit ñi ñoo ko créé ci seen loxo bopp boo xoolee ngànnaay yi ñuy def li doon laltaay pour jant bi pour tàngoor wi du mën a agsi ci suñ kaw looloo tax nit ñu gàtt fan ndax ñoom ñooy defar ay ngànnaay yu tooke muy yàq li aar suñ diggante ak jant bi te bu amul woon tàngooru jant bi bu dalee ci suñu kaw moonoom dañuy dee 100%. loolu nag li feeñ mi ngi wàññeeku ñu di ci def ay pexe musiba lay doon ci kaw doomu aadama yi yàlla nag ni nit lu mu defar mu gaañ ko li ci ëpp loxoom la bu dee sa biir nga lekk sa loxo la jaare am na ñoo xam ne ñu bare lekk leen di rek lekk googu moo leen di yóbbu barsàq li ma wax nag amul luñ lay mënti jox muy lekk muy naan moo xam fuñ ko mënti jaarale moo xam tubaaba ko pexe ala kulli xaal danga ci mucc li fekk yaa ngi koy def muy ban laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahimun fa in tawalaw faqul xasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim guddi gu jot nga jàng ko 14 fois guddi gu jot amul nag heure ci guddi gi moom daal dégam jant sono ba ñuy noddu fajar nga jàng fi 14 laqad jaakum ànd ak bismillahi alladi la yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamai wa huwa samiun alim baat si nga baat yi ma wax nii bismillahi alladi la yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamai wa huwa samiun alim yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ku xëy wax ko ñetti fan fekk 24 heures dara du la fi mën a lool dara léegi nag boo waxee laqad jaakum 14 wax bismillahi alladi la yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamai wa huwa samiun alim 14 guddi gu jot nga def ko ma ne jaratul ngay sonal sa bopp di wut ci ay gàllaaj ak di takk ay béjjën ak xaaw wallahi wal qur'anil azim dana la aaral ci lépp luy lor te itam doo mas a lekk mukk lekk gu la yóbbu barsax du naan du pexe nit du fitis du jalan façon bu mënti doon boo ko defee ki la koy def moom mooy am problème mais yow da nga mucc te bare xam nga wahaabu 14 mooy wahaabu mooy mayekat bi guddi gu jot nga jàng laqad jaakum 14 am nañu gis naa sax ci hadis yonent nee na ku ko wax benn yoon ci guddi gi doo ku ko wax benn yoon doo dee ci bis benn yoon nga wax ko bis boobu moom doo ci dee man nag dama leen assuré ni leen guddi gu jot nga wax ko 14 fois wax bismillahi alladi la yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa samii'un aliim 14 fois amul dara looy ragalati lu dul yàlla jaan du la màtt gaynde du la fàdd leneen luñ la mënti jox buñ la fetalee bu fekkee bu fetal gi dalee dee dafay mooy du dal dafay mooy waxuma nag du tàkk de nay leer
fetal mu bañ a tàkk kooku sama xam-xam àggu fa mais li wér te wér mooy buñ la fetalee moom du la daat du la jam mukk ci àddina kon nag gudd fan wér sutura àddina sutura àllaaxira ku ci sax ala kulli xaal danga ko am te nag ñu ngi naan pikiir yi dana ñëw ak pikiir yi yow boo mënee lii bul faale pikiir demal pikiiru yi soo pikiroo bu ci leneen nekkee zéro lay doon yàlla xam na ko zéro dara du la dal kon ñun lool rek lañu saa suñ ñu xëbalee nañ daw làqu ci alxuraan bu ñu tubaab yi dee tëkk wala mu duñu xëbal nañ dem làqu ci alxuraan yàllaa gën a foor tubaab waaye dama ko wax ni ko li nga jàng ci diplôme moom laa am yow tubaab nga man ma jàng ko ci alxuraan ma ne ko tubaab gënu la muus yàlla kon loo xam rek jàppal ni xam naa ko c'est que nag ñaar dafa am xam wax ak xam bàcc kon lii leen ma leen wax nii lu wér a wér la alquran pire laa leen wax ak wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te billahi wallahi tallahi ku ko def gëm alquran li yonent bi wax ala kulli xaal mooy am yonent bi lépp lu mu wax mooy am kon ñun yonent bi la ñu am mooy suñu fierté moom la ñu gëm moom la ñu bëgg moom la ñu sopp di éene jullit yëpp jàmm nag jullit yëpp ñu ngi leen di éene jàmm même ñi nga xam ne ñu ngi nekk ak ñoom te duñ ay jullit ñoom jàmm jooju yàlla na leen ko yàlla defal moo xam mooy chrétien nga moo xam juif nga moo xam athée nga ak yaa xam loo mën a doon athée moom la arab tudde mulhid mooy koo xam ne parce que gëmum sorewul àddina rek la kon ñun ñooñu jàmm jooju ñëpp lañ ko éene nag ñëpp ñu ñu bokkal diine ak ñi ñu bokkalul diine la ñu éene jàmm jëpp yàlla nañ yàlla boole defal ñu jàmm te ñun jullit yi nañu moytu alxajal ci arab mooy complexé nit ki du complexé ku am ku toll na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam looy complexé ku am téere bu toll na alquranul karim foo jëm looy wuti leneen ku am lu toll na wax yonent bi alayhi salaatu wa salaam koy déglu suñu mag ñu baax ñooñu ci lañ tegoon seen tànk ñun tam ñu teg ci seen tànk topp ci seen ginnaaw di nekk seeni taaliba ba bañ leen di fekk man nag nee naa ko man complexé wu maa nekk taalibe man tasawuf laa gëm 100% keneen ki gëmul tasawuf itam nag contre ma ko waaw contre ma ko moom idéem la su ko defee ak lu mën a xew ñun ñëpp nañu bokk nekk njabootu yonent bi bëggante soppante éeneente jàmm njuumte nag du ñàkk ci nit ku juum nga xam ne dafa juum nga baal ko kon ñu ngi leen di yemale foofu seen mbokk Cheikh Ahmed Tidiane asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu